Ndey Jóob laa tudd Sëriñ Bas de am naa ñaari wàll ci moom benn côté bi mën naa ne sama nijaay la benn côté bi sama jëkkër la ndax sama maam ak papaam la woon tey jii seen kër gi mën naa la ne am na magam bu ñu naan Ibrahima te ñu koy wooy Ibu sama maam bi bokk ak sama maam bi nga xamante ne mook sama maam ñoo toppante lañ ko tuddee. sëñ Bas boo gisee ma bëgg ko dafa bëgg sama nijaay sonn ci sama nijaay bëgg sama nijaay kon donc moo tax ma bëgg sëñ Bas bëgg ma ko. Bas mën naa ni mag la ci man de parce que sama yaay moo ko yar ndax ci kanamam laa juddoo te may caat ci kër gi te bi ma xàmmee ba tey wax dëgg xàmme naa ko bu baax nii sama yaay moo ko yar. sëñ Bas te moom wax dëgg yàlla ñoo dëkk man maa ko fi jiitu nag mu fekk si ma fi waaye dëkk bu rafet laa dëkk ak moom. sëñ Bas booy xool mag la si man ndax moo sama ñoo ànd guddeeg bëccëg ma sekk faal néeg bi nga gis nii Bas maanaam ba muy xale bu góor ba ni mu toll nii fi leen nekkoon ñun ñëpp fi leen doon fanaan si biir néeg bi. ñoo bokk ndey ak baay may seen taawu yaay. sëñ Bas nit ku baax la nit ku yiw la nit ku mën a joxe alalam la may wax rek man te yàlla tax. li ma mën a témoin ci sëñ Bas bari na maanaam sëñ Bas mën naa ne ci kër gi la yaroo tey jii ku leen mën a wax ci sëñ Bas te ñun ñi waxuñu leen ci sëñ Bas rek mën naa ne mën na nekk foofu témoignage. Bas moom wax dëgg nit ku baax la parce que li ma gën a neex ci moom fàttewul démb ndax xëy na tey nit dina am dara wala mel nenn wala yegg fenn fàtte tey la ko faloon. xam nga ni ko nekk da ngay naan ñaan yàlla nag avancé bu baax léegi nag yàlla def nag mu dem Dakar fu liggéey fa jóge fa ñëw sa këram waaye kër gi fi lay yaroo doom yi fi leen juddoo taam sama yaay la ko tuddee suñu waa kër yi turé na sama yaay doom turé na sama grand frère doom turé na sama rak doom kon Bas si kër gi la bokk. kon Bas deselatuñu dara. ndax sëñ Bas ñun ñii ñëpp ci kanamam lañu yaroo màggee fi ba tey jii mu toll nii mu toll. koñ bi neexatul ndax fi mu toll nii fii nii ci buntu kër gi nii ak néeg bii ngay gis nii benn véranda bu ngand la woon genre perron fi lañ daan toog lal ay basang di attaaye ñi nekk ci koñ bi xale yu góoru koñ bi yëpp fii lañ daan fréquenté moom moo nekkoon seen grand ñu nekk fi heure bu ñu añee ba pare fii lañ daan toog di attaaye kaf geeree bi saboote yi organisé nañ fi ay troupe théâtrale lu ne def nañ ko fii ci koñ bi te moom moo nekkoon njiit li. créé nañ fi benn équipe bu ASC Touba créé nañ fi ASC Touba Daïra créé nañ fi ASC Touba équipe football lépp moo ñu doon jiite lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek moo ñu doon jiite su ñun ñëpp góor a jigéen maa nga ndaw nag koñ bi ñëpp xam nañu Bas sëñ Bas ñëpp xam nañ ko waaw ko amul benn problème ndax moo naa jékki-jékki toll noo di ko neex dem daara boppam waaye ñu leen ànd guddeeg bëccëg xale yeeg sama rakk yi fi ne sama soxnaa ngi nii toog fu nga ko fekk lu ko nekk la koy wax mais sama soxna bu ko fekk lu ko nekk la koy wax lépp nag yaatuwaayoo xolam moo ko may. moom nag dafa mës a reetaan fu mu nekk kenn du ngepp day wax ñuy ree di def ñuy reetaan wax dëgg yàlla ba xol yëpp féex ba xol yëpp sedd li ma mës a kii daal am na benn bés boo xam ne sama yaay dafa togg laax ñu toog bu midi bu ñu war a aña laax boobu rek mu woowaa koñ bi neen suñu kër dañuy saraxe laax koñ bi ñëpp ñëw ndax ñëpp ñëw foofu moom wax dëgg yàlla ñëpp paree ba daanu ci suuf moom sëñ Bas. Idrissa Seck ñëw na fi suñu ko ñëw seet suñuy moyen demeewul noonu keroog lépp luñ fa financé wala luñ fa def ci poosam la jóge. mus nañoo fi am ay gan yu fi ñëwoon gan yi bi ñu ñëwee dañoo ñëwoon pour weekend bi samedi dimanche léegi ñu ñëw gan yi ñëw fi samedi dimanche tombeek oto yi grève bi oto yi grève ñu dem garage ñu dem amuñu oto ñu dikkaat jour temps yooyu dañ doon bernde xam nga ko am gan daal di bernde bi ñuy bernde noonu chaque jour bu ñu ñëwee daal di soppi ci togg yi neex bu ñu añee ba pare dessert beeg ataay ji kaf gi ree gi di xàqataay ñu dem ci lundi ba ñu dem garage oto amul ñu ñëwaat mardi ñu delluwaat mu daal ne ma gan boo ko bëggee mu ñibbi boo toggee tey soos bu subaa da ngay togg ceeb bu ginnaaw subaa nga togg soom bi fii ak soos yaa ngi dàqante gan yi duñ mus a bouger dañuy toog. benn bis mës na ma fekk fi ma toog mu ñëw daan ne tey moom damaa ñëw uniquement pour jooyloo la ma ne ko Bas da nga dof Bas dem fàq yatam jàpp ma di ma dóor may yuuxu mu dóor ma
mujj gi damaa jooy ba yuuxu saaga ko dama ko saaga sax daa daw dugg ci duus bi ma duggee ci duus bi daa dem jëli bale taxaw gi jàpp bale taxaw gi di ma ko ruux ci biir duus bi léegi may yuuxu mais daf ma sonal nag ni ma ko sonalee mu wax dëgg daf ma sonal. xarit changé wul àndandoo wax dëgg yàlla ñu koy sant daal di ko gërëm ci dara daal boolewu koog nit du alalam du lépp du daram daal loo xamante ni wax dëgg yàlla boole na koog doomu aadama yi lu mu ñàkk daal doomu aadama yi ko xañ. yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla may gudd fan may ko wér lu ko yàlla may yal na ci wér ëpp doole ndax moom lu mu laal moo gën lu mu laalul barke Sëriñ Fallu lu mu laal lu mu ne ñàpp moo gën lu mu laalul ca kaw ca kanam ci lu baax. wax dëgg yàlla xolam nag moom ku laabiir la te nit ku baax la yi ndaxte am na loo xamante ni soo ko amee ci mën nga koo am sañ-sañ bi ci nit ki te nit ki du la ko may te lépp li nga xamante ni am nañ ko ci moom sañ-sañ boobu moom may nañu ko ñun sañ nañ koo wax loo xamante ni tey jii am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon toog fekke ko dinañ dar seen gémmiñ ne kii lii muy wax nii lan la te fekk démb la moom moo tax te moom it da koy comprendre par yenn saa yi sax damay tooñanteeg moom mu naan xam naa dinañ leen mus a duma ci mbedd mi fekk balaa may ñëw di intervenir dina fekk ñu làpp leen làpp yu metti ma ne ko boobaa yaa ñuy faj te bu boobaa yaay wax ak kooku. xam naa leen moom bañ nekkee gone moom ko amul fit la lépp lu ñu musaan am si koñ bi moom la ñu wooyi bu ñu musaan foofu bu ñu gañee moom la ñu wooyi bu ñu musaan am théâtre moom la ñu wooyi képp ku ñu néewal doole tamit moom la ñu wooyee xam naa moom ni koo xam ne la moom ba mu nekkee gone moom xawoon naa dëgër fit lool parce que newu koon ba muy nekk gone si ko seen Lamine gii ba bëgg dee maa ngi ne sama benn xale boo xam ne Espagne la nekk mu naan ma ana sëñ Bas ma ne ko mu ngi fi mu naan ma yaa ngi fàttaliku bu mu mbëkkee diw ba ñu fóol mu mbëkk diw mu xam kooku sama papa la ko doon ne sama papa da daan bëri Malick Top ak Ngóor Cagin su ngeen ko dégguleet Ngóor Cagin moom war ngeen kaa dégg dañ daan bëri di ay jàmbaar nag sama papa su ma nee boo ne Bas sama papa la jël ndax moom moo daanaka moo jël jëmu sama papa fit fitam moo ko jël waa dëggu gi it moo ko jël fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi ragalul dara lu mu jub bu ko fitam mayee rek bu ko bëtam mayee fitam da ko xañ. Bas nag amul benn problème taalibe la. sama digganteeg moom mu wax dëgg yàlla su ma ci naree wax kon day yàgg trop parce que démb rek ci mujj ndax foo dajeeg moom bu ñëwee ci kër gi lu mu mënti doon soo ko nee nii sax Bas laa mën a poos bi jox la wax dëgg yàlla fàttewul démb daal te lu ko neex lu ñu neex lañ koy wax te lu mu xewle lu mu mënti xewle bala moo am jàmm muy parrain bu gën a mag ci kër gi lay jóge looloo ma gën a frappé ci moom fàttewul démb daal. danaan jël gën ak kuur sama yaay waree togg cere mu jël gën ak kuur yóbbu ca ginnaaw soqal sama yaay ba mu egg sama yaay dañoo fekk ñu soq dugub ñu ne ko ku ko soq mu ne Bas moo ko soq wax dëgg yàlla ñu nekkee noonu Bas da daan jàng daan na jàng ay xasaayit bi sama papa feebaree mu aaye daayira di jàng sama papa génn ci néeg bi ak di jooy ndax kontaante mu ne day arrêté sama papa ne ko boo arrêté rek ma xaru continuer jàng yi sama papa jooy ba jàng yi jeex li sama papa feebaree ñu yóbbu ko Pataar suñu dëkk da daan yónnee kees ne nañ ko toggal nangam bu ko defee Bas day dem jënd yàpp la ca war a dem lépp ñu jënd ko togg ko ba mu ñor yéen ko yóbbu ko Pataar loolu Bas def na ko wax dëgg yàlla yërëm ay waajuram ñun it mu déggoo ak ñun. moom alalam du ko boole kenn moom maanaam bu ngeen àndee moom fi ne loo kii mu payé même ba ma nekkee marché bu ma musaan toog sama at lay ñëw ñu toog di waxtaan lu nekk mu jënd amul benn problème alalam moom du ko boole kenn. mën ren yàlla na mën lu ëpp loolu déwén yàlla boole kook ay njabootam ndax macha allah dafa jaboot Bas macha allah dafa jaboot dama koy daan tooñ sax par yenn saa yi naan ko yow boo nga bañ a jënd kër wala booy jënd kër bul jënd benn ay kër ngay jënd ndax njaboot gu nekk ak seen kii mu naan ma yàlla moom moo ma liyee loolu moo ma séddee loolu dama ko koy sante ma koy ñaana gudd fan gu ànd ak wér ñaan lu mu mën ren daal yàlla na mën lu ëpp loolu déwén yàlla boole ko bàyyi ko ay njabootam ba ñu koy weer ak a weer yi. Sëriñ Bas ku baax ku am diine taalibeb Sëriñ Saliou koo xam ne xol bi dara nekku si baaxaayam moom macha allah nee naa la Sëriñ Bas moom su may wax si moom sax duma xam fan lay commencé ak fu may daanale parce que xol bi set na yërëm na jigéen tamit bëgg na ay mbokkam bëgg na ñépp kooku mooy taalibeb Sëriñ Saliou bi mu doyloo Sëriñ Saliou lépp nag mu jox ko
sëriñ Saliou kooku mooy sëriñ Bass Bamba Xéewal. digganteem ak sëñ Saliou moom kenn warante wu ko ndax man mii ci sëñ Saliou laa jokk benn Oustaz Diop moo ñu yóbboon ci sëñ Saliou biñ ci jokkoo ba ñëw bi mu ñëwee daf ma doon wax naa ma gën naa laa bëgg ndax jokku nga ci sëñ Saliou boobu taa ñun ay xale lañ. sëriñ Bass Bamba Xéewal daa jeex ci sëñ Saliou maanaam dafa plafonné moom ci sëñ Saliou amatul lu ko ci yokk amatul mu ciy wàññi parce que lépp loo xamante ni rek yaakaar na ko ci sëñ Saliou defal na ko ci lu raw njortom ba waral jàng yi ngay gis ni cant sëñ Saliou dong la ci jublu te yàlla ji rek a tax. sëriñ Bass dafa jox léppam sëriñ Saliou macha allah sama sang boobu nga xam ne sëriñ Saliou lépp la doyloo. nga nekk na koo xam te dafa nangoo sonn ci yoonu sëñ Touba nangu na sonn bu baax a baax ci yëfu nit. taalibe murid dëggantaan la dégg ma la fii moo fi créé woon ASC Touba ASC Touba ngay dégg si miir yi foofu dañu ko bindoon Bass moo fa créé woon moo fi créé woon tamit daayira bi ñëpp moo fi créé woon ay waajur yëpp ñu ngi Touba Bass tamit ku bëgg Touba la foo ko fekk ba ñu nekk gone foo ko fekk xasaay rek la doon def foo ñu fekk xasaay waaw jàmbaar la moom gudd fan ak wér-gu-yaram ak lépp lu mu sóobee yàlla jàppale ko si ak sëñ Saliou lépp lu mu sóobee yàlla jàppale ko si sëñ Saliou. xam nga nit li ñuy wax nit du mës ñàkk ay jafe-jafe ndax ci àdduna dafa am ay hauts et des bas am na ay jamono mu nekkoon ci ay xat-xat yu metti man ak sama peccorgo bi nekk ci kër gi ñu nag moom dañ koo yeb ndax suñu nijaay la benn côté nekk suñu jëkkër benn côté kon nu ñu neex la ñuy kii ak moom mais jour boobu ñun ñëpp a jooy dafa tombé sax ab nawet ñu nekk ci biir salle bi mu ñëw expliquer ñu. xaaju guddi moom feew bu gaaw bu ko arrivé korom man ak sama grand frère ñoo ko fopp yóbbu ko ba Concorde magam muur mooy seen taaw kër ñoo ko yóbbu hôpital guddi googu tiit naa lool ndax ko ba demee man xamatuma man dafa mel ni Bass dee woon na ba nopp suñuy loxo. man jooy naa. ñun ñett ñi ñu bokkandoo nekk ci biir salle bi jooy mu expliquer ñu problème boobu ñu jooy metti mu jël saagam tàgguñu ne moo ngi dem loo gis lu metti jaam lay dal te jaam day nangu natt mu ñëw toog jour boobu du ma ko fàtte mukk nawet la muy taw. waaye li yàlla def ak sëñ Touba loolu la ko yàlla yëkkatiwaatee ba mu ñëw ànd ñu su boobu laa ba sa tiis si Bass. waaw maa ngi koy ñaanal tawféex ak télé bii mu ubbi yàlla defal ko ci xéewal bu bari. Xéewal TV sëñ Bass tey bu ubbi woon sax sëñ Bass lu mu ubbi nit ñi day ñëw parce que ci moom la. waaw Xéewal TV gi moom maa ngi ñaan yàlla may leen lépp leen yur rek yàlla def leen si ndam ngeen am si ndam bu baax a baax ba fu RTSM ngeen nekk fa si barke sëñ Saliou. yàlla na ci sëñ Saliou Mbacke dugal loxoom. Xéewal TV moom dama koy ñaanal mu yokk rek jëm ca kanam ba mu am ci lu kawe njortam Xéewal TV Bass yàlla na ci am lu kawe njortam daraje ndax dañu buñ nee nit baax na ñu ndax ay mbokk ma ko wax àddina si buñ boole woon di sant Bass ak di ko gërëm te ñun ñi ay mbokkam gërëmuñ ko du safe Bass Cees la juddoo fi la yaroo fi la màgge fi la fekk baax fi la ko fekk sama papa cheminot la woon mosuñoo añ kër kenn mosuñoo reer kër kenn sama yaay di daw sama papa di daw di ñu dundal nag moom ba mu demee ba yàlla def moom tamit mu jël relève bi teg tànkam fi mu ko teg duñ ko def lu di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér wax dëgg yàlla seetaanuñu ci dara lañu seetaanoon waaw. maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér lu mu mën ren yàlla na mën lu mu ëpp loolu déwén. yàlla may ko xéewal musal ko ci musiba ak balaa pexem noonu aar ko daal te cat seexlu ko. xanaa di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér di ko ñaanal wërsëgam yokk ba mu yëg ko ndax bu yokkoo rek ñun ñi bokk ak moom dañuy yokku. wa